صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على مال مع المقصود. maa ngi nii ci rond-point Alom jàkkaarloo ak tali bi génnee première jàddukaay après wàccukaay autoroute à péage bi maa ngi lay wax naa la bu dee da nga jëm Touba jëm si Alom gi wala guy sew wala penc mbay wadd wala xayra 2 wala daaru man naan ancien garage foofu jëm yoon wi ma dëgmal boo wàccee péage ba moo jëm si fii directement mooy premier jàddukaay à droite nga ñëw ba ci rond-point bi nag nga wër ko à droite ba tey wër rond-point à droite mais nag boo wër rond-point bi nag da ngay continuer jël fi ma jàkkaarloo ba tey boobu dugg naa kii moo jëm si man si léegi nii moo dugg biir Touba ancien garage su Dakar dajeeg ñaari vaay ñaare mooy deux vaay yi jógee ancien garage Dakar jëm Mbàkke Bawol boo jëlee nag sa wetu ndajoor gi à droite fii moo jëm héliport ba la jëm mën nga fa jaa dem yaañ ka Boofel ak dëkk yooyu ci biir waaye bu defee à gauche nag yaa ngi jëm biir Touba garage bu bees ba ba ca rond-point total ba fa génn ci mairie bu Touba boo defee à gauche yaa ngi jëm Jannatul Mahwa yoon bi moo jëm fi ngay doge yoon di jëm Jannatul Mahwa ba tey ci wàccukaayu autoroute à péage bi ci la bokk mooy deuxième wàccukaay bi troisième ba nag ñoom ñaar soriante wu ñu même pas 10 mètres wala 15 mètres nga jot beneen wàccukaay bi jëm tout la jumaay Touba